أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki internet yi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di dellu si waat tey ci waxtaan ak ci weccoo xam-xam donte ñun ñi wax amuñu xam-xam taalibi rek lañu mais ci benn demande bu xaw a fréquente moo tax ñu dellu si ndax bari ay mbokk yu ñuy ñaan ne gëj nañu gis ay waxtaan ci internet bi moo tax ci suñuy gëstu ñu am ñaar yu leen indil ci ay njàngalewu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu dëppook tolluwaayu jamono ndax tey ñun ñëpp seetlu nañu ne am na lu ñuy bokk di ko dund ci ay jafe-jafe mais d'abord ñu xam ne jafe-jafe yi mbokk yi ñun ñoo ko njëkk teg suñu bopp ndax buñ delloo ci alxuraan yàlla dafa wax ne wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama yàlla mu ne li ma tëral pour yéen nit ñi ngeen dox ci boo leen ci jaarul rek di ngeen dundin bu jafe loo leen yóotu doo leen ko jot loo leen def du àgg ngeen bari ay gàllankoor dëkkee xol bu tàng seen wërsëg di gàtt te yooyu mooy yi sonal doomu aadama kon d'abord nañ def autocritique te delluwaat ginnaaw yàlla na nag boo leen delluwul ginnaaw persister ci dëgër bopp bi ngeen dëgër bopp boo leen deewee bu àllaaxira boo dekki da ngeen di silmaxa mooy da ngeen di réer te nag mu ne du ci yem mu ne dina ci teg dinu mbugal kon nag mbokk yi nañu delluwaat ginnaaw rëccamtiku tuub jéggalu njabootu yonent yàlla nuux alayhi salaam yàlla mooy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ñu jàngalaat ci suuratu nuux à travers le verset fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqaara sadaqallahu al-azim yàlla muy wax yonent bi ne ko gis nga jaar naa fii ak yonent yàlla Nuux ak njabootam ñu mel ni dañ laaj yàlla lu xew mu ne jamono yonent yàlla Nuux tooñ yi dafa bari woon nit ñi nekk ci benn libertinage tooñante gi bari àq yi bari ku mën sa moroom duma ku ëpp sa moroom doole jaay ko ñi yore nguur di not ñi néew doole yàlla xëy rek tëj asamaan si tëj biiru jigéen ñi tëj wërsëg gi masalan mooy lan yàlla tawatul asamaan tawatul suuf si wow jigéen ñi amatuñu doom ñi amul borom kër sëy góor ñi mënuñu takk crise économique am crise sociale am ci jamono yonent yàlla Nuux kon crise économique ak crise sociale yaa gën a fi te lu ko indi woon mooy dëgër bopp ñàkk yërmande ñàkk dimbalante ñàkk jàppalante ñàkk dégg ndigal yàlla parce que suñu premier problème mooy l'islam du diine rek l'islam c'est un système de vie bu yàlla wàcce pour mu régler suñu problème yépp ci kaw ñu xam ko nag xam nuñ koy defee xam nuñ koy tuddee bi loolu amee te saraa yi dañu wax ne ci aaya boobu yàlla dafa tëj asamaan si 40 ans tawul jigéen ñi 40 ans amuñu doom 40 ans takk amul 40 ans sëy amul dara amul waaye mbokk yàlla buñ ci àgg ci
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa ñi ñëw def délégation tawat ko yonent yàlla Nuux ne ko ñaan nañu intervention ci yàlla nag di ñu wax yonent bi ne ko bi Nuux defee intervention yàlla ne ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama aleykum midrara wax leen ñoom ñépp nañu tuub te jéggalu te sax ci istighfar buñ ci saxee ginnaaw bi ñu tuubee donc yow booy def istighfar da nga yéene wàllu tuub yéene wàllu jéggalu yéene rëccu te wa shurutu tawbati an nadamu ala ma fata wa niyatu an la yahuda ila danbin fi ma baqiya min umrihi ne nañ la tuub dafa am charte mooy boo tuubee dangay charte ne dootoo ci dellooti dootoo ko defati xam nga loolu beneen darsa la mais ci la bokk nañ ko ci dugal ci lay bokk aywa léegi ñu sax ñoom ci istighfar di tuub di jéggalu yàlla di ko def yàlla nag biñ ko commencé def rek yusili sama aleykum midra yàlla ubbi asamaan si ndox mi commencé tuub muy taw moo tax mag ñi daan ndox baawu naan ñu ngi ko daan jaara ci istighfar bu ndox tawee bu asamaan tawee suuf jebbi bu suuf jebbee agriculture dox élevage dox pêche dox yu yëpp dafa dox moo tax Sénégal soo ko jaaree ci tabiam da ngay xam ne li mën doxal Sénégal ñetti yee la mais du industrie mooy ndox il faut suñu bëggee réew mi développé il faut ñu jaar ko ci ndox jaar ko ci napp jaar ko ci mbay ci leen réew mi di dox ndax mooy dëppook tabiawu réew mi aywa léegi biñ defee loolu seen problème yëpp réglé kon fa tabarakallahu kon ñun day réglé suñu problème ma gis ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu am solo mu ne képp koo xam ne dem nga ba sa wërsëg taga tembe mooy mu bloqué wala loo am bu yàqu wala ngay daj lu bari pour di daj coono gu metti di am tuuti wala doo faf am dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon fal yastaghfir allah mu ne sax leen saxal ci istighfar kon mbokk yi astaghfirullah day joxe wërsëg day joxe richesse kon ñi bëgg teraanga bëgg alal nañuy zikkar istighfar d'abord yéene ci jaamu yàlla nag yéene ko jaamu yàlla def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko ñaan li nga bëgg waaw ndax yàlla boo ko ñaan dafa am technique dafa am yoon mooy d'abord ñaan gi ibadat la mooy ñaan gi jaamu yàlla la léegi nag ñaan gi yàlla maa ngi fas yéene def ñaan gi ngir jaamoon la ko def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñaan nag ci barke yonent bi nga may ma nangam ak nangam yàlla daf la kaa may insha allahu taala mu ne kon sax leen ci istighfar li nag foofu am ñaar zikr bil adad zikr bil madad maanaam tudd yàlla ci lim précis ak tudd yàlla ci lim boo xam ne c'est illimité maanaam tudd ko ba soxla rek nga ko bàyyi bu dee lim précis bi xam nga léeg-léeg nga dégg ku ne la tudd yàlla lu ci jar ndigal tudd yàlla lu ci jar ndigal fekk lépp lu nit di def ci wàllu yàlla daf ci war a am ndigal nit day am nangu am kilifa benn exemple terre à terre laa leen di jox ci côté boobu te yéen ñi nekk bitim réew dem leen ci ambassade jàmbur saa ngeen am rendez-vous doo leen dugg loolu ndigal la palais présidentiel ñun ñëpp Sénégal lañu mais est-ce que ku mu neex rek dem dugg palais présidentiel waaw yow léegi mën nga nangu organisation nit ci àddina mais nangu loo yàlla ne moom organisé na xadaraat mbokk yi nañ dawal suñu xel te bañ a soxorante suñu bëggee dimbalante rek nañ teg mbir mi ci yoon yàlla sax wax na ci suratul qadri bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri malaaka yi bu ñuy wàcc guddi laylatul qadri ci ndigalu yàlla la ñuy wàcc kon mbokk yi bu leen xeeb ndigal fa tabarakallahu muy lu am solo te ñun lépp luñ joxe ci xam-xam may nañ ci ñëpp ndigal dinañ ñaan yàlla barke di leen jox benn dog ci istighfar ndax du ñàkk ku ne la kon jox ma benn dog ci istighfar ma def ko
jox leen 1661 muy junni ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak benn képp ku ko saxal di ko jaamu yàlla ginnaaw fatiha salaatu ala nabi boo man nga def 60 600 tëjee salaatu ala nabi nga def benn def juróom benn fukk def juróom benn téeméer def junni tëjee salaatu ala nabi nga sax ci jaamoo ko yàlla ni ma la ko waxee sànq insha allahu taala di nga dem ba gis changement bu rëy ci sa jikko ci sa wàllu santé ci sa wàllu wërsëg ba lépp loo soxla woon ci koom-koom da nga ko am ci kàttanu yàlla ci barke alquranu karim yonent bi jeexalee xadis bi mu wax ni képp koo xam ne nag danga am nattu ba jaaxle ci sa bopp ba nga yaakaar ne nattu bi doo ci génn wala feebar bi doo ñàkk nga ci yaakaar dootoo wér mu ne saxal ci baatu laa xawla wala quwwata illa billah mu ne nga sax ci di ko wax sëy bi yëngatu na yaa ngi xaar sa déposé nga papier yi mënul génn wala yu mel noonu mu ne saxal ci laa hawla wala quwwata illa billahi rek la wax rek am na ñu ci dolli ala aliyi la azim illa billahi la aliyi la azim yëpp baax na mais xadis bi fii ci bi ma tiim dafa wax ni laa hawla wala quwwata illa billah moom tamit gars yi dinañ joxe dog yu bari na dog 70 bi mi ngi ci 71 mi ngi ci yeneen ak yeneen mi ngi ci fa tabarakallahu yaay xool ba dëppoog sa xaal muy ba dëppoog sa temps ak sa emploi du temps nga di ko ci liggéeyee noonu su ko defee fa tabarakallahu muy benn dars bu ñu leen indil tey di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi sëñ bi nga baal ma ci dog léegi ki nit nga xamante dafa am gàllankoor maanaam lépp lu mu bëgg mu yàqu wala nit ko aaw comme ni koy wolof di waxee léegi kooku ban càngat nga koy diggal li nga xamante bu ko jëfandikoo rek yàlla mën na ko dimbali incha allah. waaw li suñu mbokk mi laaj mu ne loo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo ci yaramam ci wàllu sangatu fekk mu am ay ndox yàlla mën na ko tekki am na lu ñuy wax suratul falaxi ak suratul naasi nit ki su ko mënee bind mu bind li may su ko mënul bind mu bindulu ko te ma wax leen ne jullit alquran la war a jëfandikoo alquran la war a jëfandikoo léegi day bind falaqi qul a'uuzu bil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin izaa hasad bi riwaayati Warsh ñu jàngee alquran ay riwaaya léegi loolu su ko bindee su koy bind day def diggante aaya bu nekk mu def ci innaa kafaynaakal mustahzi'iin lay def ci diggante aaya falaq yi su demee ci diggante aaya naas yi nag qul a'uuzu bi rabbin naas mu def fa wallaahu ya'simuka minan naas yi loolu bu àggee mu bind juróom-ñaari yoon wa in yakaddu llaziina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u adh-dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa maa huwa illa dhikrun lil aalamiin bind ko juróom-ñaari yoon mooy 7 fois ginnaaw bi bindee suratul falaqi diggante aaya bu nekk mu def ci innaa kafaynaakal mustahzi'iin naasi diggante aaya bu nekk mu def ci wallaahu ya'simuka minan naasi su paree nag mu teg ci juróom-ñaar wa in yakaddu llaziina kafaru bu mu jeex 7 fois mbokk yi lii képp ku ko def sangat di ko jëfandikoo ci béréb bu laab bu sell may wax ne toujours góor buy sangu alxuraan na sol tuba ji jot jigéen mu tënju ci place bu set bu laab waaw nga di ci naan di ci sangu donte juróom-ñaari fan la wala juróom-ñeent yu toftaloo incha allahu taala yàlla mën na teggi li mbokk mi laaj muy ndox yooyu yàlla mën na ko teggi te bu leen mus a découragé ci ñaan kenn du wax ne dem naa fu nekk joxe naa lu nekk déedéet lépp yéene leen ko sarax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seeni càkkutéef doxal leen ko sarax ndax ngeen jot ci kon fa tabarakallahu mbokk yi boobu moo doon waxtaan wu biñ doon nemmeeku wante wa ma zalika ala bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh